soxlaa sama bopp ma mballu. hello la mi fa, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Kanta man moom maa ngi si jàmm alhamdulilah macha allah. Bon ba tey yow mi nga xamante ni nouveauté nga si chaîne bi maa ngi lay invité à ce que nga abonné te nga activé waale cloche de notification bi ah. Tey nag Mollah Morgun lañ am si plateau bi ñu dem directement si question yi Mollah nuyu nañ la. maa lay fay di la bëggee. Mollah ba tey ma bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi. asalaamaaleykum. Man la Blash Master Emo the Demo aka Pound Rhyme lyrical pending pandang Kilegan Sarik Mr Emo A Mollah Morgun Mollah di Mir Mor Jong Un la ziar di la bëggee di la wax bismillah yow moom globe trotter nga yow fépp ngay wër. Waaw gis nga de Mollah man moom maa ngi fépp. Donc voilà quoi donc seddaay bi xam naa ni métti na mais yow sa yaram bi miin na ko. Waaw seddaay bi tàmm naa ko. dégg naa da nga am ndombo sedd. ndombo anti sedd waaw man nag maa ko yor. Mollah bàyyil sama ndomb li te ñuy wax ci album yi mais da ngaa génnee album. génn naa album après ci la ay sang yu bëri yu cartonné après. Ah sa album bi siiwul de est-ce que doo ñu si may. ay góor waru jëw jàmbaar di jóg wuti. fekke taxaw tukki toog nañ ba taat muuti. wuti yaa ngi mbow gaynde boot bukki duñu tere buddi wut wañeeku balaak buddi wiri wari waare ko wóor dibi daaw dabi suba mata soor. lii de damaa defee ne sénégalais yi yëguñu ko woon. loolu Sénégal ñëpp ko xam refrain bu tout le monde. waa nga ne foo ko joobee sax. loolu yëpp Espagne laa ko joobee ñu ma doon tàgg démb ñoo ma saaga tey. ok mais Mollah yow dégg naa ne da ngay jooy rek. jooy moom non jooy moom xam naa gëj naa ko depuis bébé mais boobu laa gëj a jooy de jooy ni rongoñ non gëj naa gis samay rongoñ depuis de est-ce que fàttaliku naa ko sax. kon mbëggeel du la jooyloo sax. mbëggeel yegguma fenn mbëggeel. Ah d'accord mais yow looy liggéey sax. bon maa ngi aéroport transport logistique. waaw man maa ngi ci aéroport transport logistique laay def jàng naa ko am naa ci ay diplôme fii nii donc voilà quoi. Pour man de yow live rek mooy sa liggéey. non live du liggéey dama am liggéey dama am profession liggéey yor sama ordinateur toog dugg tak. mais est-ce que maîtriser nga liggéey boobu. xam avion bu war a départ fi nga xam ne moom mooy lu mu tudd Columbus wala buy war a départ Cincinnati. nga dugg xam avion bi ñaata kaan ñoo nekk ci biir avion bi. ñaata colis ñoo nekk ci biir avion bi. colis bi war a dem fii bu war a dem fii shipping nañ bii nii mais ñëwagul nanga lépp rek xam ko. boo koy indi na nga koy dispatché mu dem ci affaire yi xam naa ko. nu ngay jëlee après jox ko oto yi ñu yóbbu ko. ay xam naa donc maîtriser naa ko. donc lu ma jàng la. waaw maîtriser nga ko mais am nga jabar wala. non aw ma jabar. waaye am nga projet pour takk. mais bépp góor kay bu yoomul bépp góor bu yoomul kay am na projet ñu yoom yi sax dañu am projet takk waxuma laa koy xaw. non déggoo ma de Pape Cheikh leeralal ko. mais est-ce que yaa ngi wut wala gis nga ki ngay bëgg a tax. non néew ma ko yeewu di wut. gis nga Mollah bu ma yab ndax yaa ngi doxaan laa wax. dañ may doxaan nag souvent. nga may jaay underground nii. underground dafa grave am na naaj sound quoi. fu dee bon benn quoi. underground. gars ne tàng na ñàng na yàgg na. kon tàng na ñàng na yàgg na. underground moom dafa grave de. am nga wala amoo. man gel. non nii aw ma gel la. non dara taxawul fii. ok am na ñu may nopp di ma de xaw ma dañ ma nopp xaw ma nopp ñu mais dañ may doxaan lu bari quoi. lay wax nii. billahi dañ may doxaan ay xale yu rafet sax xale yu taaru mais dañuy ñëw di ma doxaan quoi dañ may doxaan. nga di ma. non nii laa ko waxee caméra bi dañ may doxaan rek dañ may doxaan di ma doxaan voilà quoi xaw ma lan la xaw ma dama leen neex xaw ma sama vibe moo leen neex xaw ma I don't know mais dañ may doxaan quoi. mais comme amoo gel noo koy dundee si seddaay bi. man bon dans ma tête quoi dans ma tête. bon. du nekk sax du traversé sama xel quoi. ma ne bàyyil sa dof lu bi nga wax ma boo soxlaa sa bopp nooy def. bu ma soxlaa sama bopp ma mballu. nga ni ma lan. ma mballu. après. après raxasu jàpp dem julli loolu kese la duma waxati.